kaas man sama bopp taxul mais dama jàpp ne rek ñun ñëpp c'est la famille te ku nekk la foo mën a jàppale nit sa morom rek jàppale ko boobu noonu mais su ma soñoon daal dinañ gën a jàppale waat ñi nga xamante ne tey presse lañ di ñëw ci làmb tey di yëngu si làmb nga xamante aussi dañuy jàppale làmb mais aussi li may wax rek aussi souvent tamit les responsabilités sont partagées parce que souvent aussi promoteur wax loo xam ne da nga xam ne kii li mu wax ni aussi doo ko mën a dindi day nekk dëgg boo xamante aussi day nekk dëgg bu wër kon nag pour man daal foog dialogue am foog waxtaan am ñu régler point essentiel yi nga xamante ni tey vraiment war nañ ko mën a régler mën a jàll si leen parce que lii moom nekk loo xamante ne aussi rafet na li nga wax sànq promoteur mënul dem sans presse presse aussi mënul dem sans lamb mais foog waxtaan am ñu mën a régler li nga xamante ne dañ koy régler une bonne fois pour mën a jàll ci leneen daal moo gën ñun d'accord nañu ak ñoom parce que bailleur bi yëkkati xaalis dem di tëggi lamb sa xaalis nga ci def ñun bañuñu loolu mais dafa am yenn yoo xam te ni ñoom dañ ko war a bàyyi xel parce que bi dara doon lee dara presse bi lañu wax tey bi ñu demee ba dara bëgg a nekk dara ñu bëgg a jël presse bi leen teg ay buntu xataal yoo xam te ni mënul nekk c'est impossible te am na lu gën a nekk priorité loo xam te ni loolu la ñu war a gën a mën a waxtaan lijjanti ko mais da ngay gis promoteur bu tëgg làmbam combat bi njëkk rek mooy li muy njëkk a teg ëllëg mu teg ay stratégie xool naka laay def ba mën a trouver yeneen moyens pour que sama làmb développé xool sa marketing noo koy joxee mais point yi ñuy njëkk a teg mooy nañ jàmmaarloog presse bi ku ci ñëw ci bunt bi nga am problème ku ci ñëw ci biir ñu buntu xataal la loolu du liggéey nañu toog ñu waxtaan ak ñoom parce que ñun bañuñu waxtaan boobu ñun xam naa ne bi ñu waxtaanee ñu mais dafa am ay kàddu yoo xam ne bu ko nit waxee nekkul lu rafet ci ay promoteur Baye Ndiaye suñu frère la ni ma ko waxee démb laa koy waxaatee te noonu laa ko yàgg waxee man du ma ne nit daaw da ngaa baax ren man la da ngaa bon su ma ko waxee man war naa xoolaat sama waxi daaw ak waxi ren ban moo ciy dëgg barki Seydina Mohamed nit ku baax la te dara du ko dindi mais dafa def benn affaire mu réussir te loolu mu réussir noonu promoteur yëpp gis nañ ñun dégguñ ci ay jogo wax guñ parce que dañoo foogoon duñu wax donc ñoom ñëpp dañu bëgg a ñëw tafu ci Baye Ndiaye loolu nag suñ ko bàyyee mu jàll non lamb du jëm kanam la ñu bañal Baye Ndiaye la ñu bañal promoteur yëpp la ñuy nangul Baye Ndiaye la ñuy nangul promoteur yëpp léegi nag pour mu jëm kanam ñoom seen jëmmi bopp nañu xam ne ñun ak ñoom ay frère lañu li ñu bëgg ñun ñoo ko bokk il faut que ñu toog ñu waxtaan ñu trouver yeneen solution yoo xam te bu ñu ko defee dina gën ci presse bi gën ci ñun mooy li may wax Baye Ndiaye xasuñu ko ŋàññuñu ko am na solo réussir na loo xam te lu am solo la jërëjëf Lamine solo Boy Plateau ak Diène bu déggoo ak Diène bu déggoo Boy Plateau moo féete seen gauche moo gën a gàtt ndeysaan dafa mel ni moo xaw a ëpp tuuti waaw ñoom ñaar ñëpp nag ñëwoon nañ plateau Diène bu déggoo moo féete ndeyjoor moo xaw a sut laf waaw Diène bu déggoo ak Boy moo ñu Plateau war ginnaaw moom Diène bu déggoo Boy Plateau poulain Ada Fass la ngemb bu weex bi daw na jël ko jël na ko Diène bu déggoo jël na ko plateau da koy daan attention rëpp nañ yee am na lu xew de déet moom kay ndax arbitre sifflé na wala sifflé wul fa la wax ji ne fa la wax ji ne ndax arbitre sifflé na wala sifflé wul fa la ne nee na ko fompal waaw daa mel ni daa am nga sens am nga sens Boy Plateau ak Diène bu déggoo Diène ngeen xaw a jàkkaar loolu avertissement pour Boy Plateau sorti arbitre sifflé waat na diggante Boy Plateau ak Diène bu déggoo mais Boy Plateau lu mu mën a nekkee ndaama aussi Lamine bañ koy sàcc nii tamit xam nga njool buy jël Lamine moo gën a garaaw moo gën a danger fii nii bu sikkee da ngay jeex waaw Boy Plateau daa mel ni xeex la bëgg loolu mooy danger bi nekk ci bëreeg Prince waaw Prince bu la songee waaw bu sikkee da ngay jeex moo tax mu naan sëgg jàpp sikki mu jeex laa ilaha attention njool buy song musiba la waaw daw na yooru Boy Plateau ak Diène bu déggoo xeex wala Diène bu déggoo ak Boy Plateau jëlaat na mu mooy dóor na jàppante jaay doole wala mu koy ronu da koy dina ko daanu nga Diène daanu nga li muy jéem a tànte dafa dafa compliqué waaw dafa compliqué ni mu ko defee sax moo baaxul daf may fàttali la Diène kay la bébé Diène defoon ca Kolda drapeau chef de l'État aywa jara waaw léegi yéen lamb ji di ngeen ko couvrir non tey moom duñu couvrir dara incha allah bañ toog ba